أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قطعت يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء لا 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 فلا لا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله doole suñu nuyoo ak suñu ziar ci Serigne Mountakha Serigne Touba di ko ñaan mu yàgg fi te yor lool ak njabootu borom Touba gépp noonu lañ koy ñaanal jàmbaaram ci Serigne Amdi Khady Fall xalif général des Baye Fall ak njabootu maam Cheikh Fall gépp di ziare suñu bunt Serigne Amdi Moustapha Ndaw moom Baye Cheikh Ndaw ak njabootu maam Babacar Ndaw yëpp di ziare ñëpp ñi nga xam ne teew nañ ci jataay bi waaye di ziare Laylan TV macha allah mu def liggéey bu am solo sëñ Ablaye Ndaw jiite ko ak équipe bi mu àndal macha allah ñu ngi leen di ziare bu baax di leen jaajëfal di wax ne ñoo ngi fii ci Paaleen ci bis bu tedd bis bu kawe di bisub sëñ Aliou Fall Mbawor moom maam Cheikh Ibrahima Fall ki nekk ci bopp bi di Serigne Cheikh Mbawor Fall di ko ñaanal mu yàgg fi te wérul ak njaboot gépp waaye ñu ngi fii ci kër Soxna Mbène Fall moom sëñ Aliou Fall Mbawor ak Soxna Khady Mangara ñu gën koo xam ne Soxna Khady Ndaw di jabootug maam Babacar Ndaw bokk ak Baye Cheikh Ndaw lépp sëñ Ablaye mu mel ni ñoo ngi ci bis bu màgg bis boo xam ne saa su ne dañ koy fàttaliku di jàmbaari lislaam waaye di jàmbaari kër maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Aliou Fall Mbawor Serigne Aliou nag heure bu ñu ko tuddee suñu xel dem ci suñu jàmbaar ja muy Seydina Aliou mi nga xam ne moo àndoon ak Rasulullah salaay salaam ndax kenn ku ne xam na ne maam Cheikh Fall mas na ne Seydina Aliou mu mag ma laa ko dippee ndax bi xare Badar bi méttee lool dafa rëppatal fasam ñëw ba jege ma daane ma am na yan yow la kan ma yëkkati sama mbagg daal dina ko man la aboo rijaalullaahi mu ne ko fasante naa yow kóllëre googee yàlla dogal bi sëñ Aliou Fall daal di ganee mu daal ne tudde naa ko Aliou Fall waaye Seydina Aliou laa ko tuddee ndax kóllëre gën fasante woon ca Badar kon bis boobee moom la ñuy màggal di jëmm ju tedd joojee nga xam ne mooy jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nekk ki nga xam ne it keroog bi yàlla dogalee sëñ Fallou Mbacké tabax jumaa ji ba mu sotti daal koy tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall moo waxoon ne bis bu yàlla sàkk naa ko ngénte ginnaaw gi mu am ci ndigal di ko ngénte ajuma ju jot mu mel ni saa su ne loolu moo ngi dox ba tey kenn ku ne xam na ne sëñ Cheikh Fall Mbawor mi nga wóotu ak njaboot gi yëpp ay jàmbaar lan ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall lépp loo xam ne woote nañ ko ci ndigal ñoo ciy man bu ñëwee ci ndogu yi danay gis ni taxawee waaye bu ñëwee ci tabaski yi danay gis ni taxawee waaye bu ñëwee ci addi yi kenn mënu leen ci kon daa mel ni leneen seen bàyyi ba bàyyi loon waaye seen maam bàyyi leen ko ci loolu rek lañ nekk kon loolu moo waral bis bu tedd bi sëñ Ablaye man de dama fay taxawee li olof tubaab bi wax ñaari casquette ñaari taxawaay laa taxawee ci bis bi
ndax nag damaa bokk ak ñoom ci néegub ndey bokk ak ñoom ci néegub baay loolu nag bokk gu rafet moo koy def xam ne Bawal ñëpp ay bokk lan waaye ñëpp rafetal ak bokk la waaye dañuy ñëw ci sunu jàmbaar ji maam Cheikh Ibrahima Fall moom mi nga xam ne moo daan doxale noonu ndax damay wax ne njaboot gi moom moo leen gën a boole ndax daa xool lu war a ànd mu àndale leen ndax dañuy wax ne sëb ak dugub ñoo nga ànde ci àll ba doog a ñëw ci kër gi kon loolu mooy sunu diggante bi nga xam ne ñun am nañ ko ci sunu biir ndax bu ñu jëlee sunu maam Xadi Ndaw muy maam Xadi Màngara yaayam moo tuddoon Sukkay Fall maam Sukkay Fall moomu nag jigéenu maam Ndonga Battal la woon ak maam Mbay Battal ak Cem jur leen bokkoon ci paalim gi di bokki Cheikh Fall nga xam ne bi ñu ñëwee njaareem maam Cheikh Fall ngir bëgg jaxasoo bu rafet dafa ne ko demal dëkkee ak sa mbokk ma maam Babacar Ndaw loolu moo indi maam Ndonga Battal dëkkee ak maam Babacar Ndaw maam Mbay Battal sax wax na ne lenn ci njabootam ki nga xam ne moo nekk xalifaam fi ne nii kër maam Babacar Ndaw la gën a àdduna sunu maam joojee kon loolu rafet la ndax li ko waraloon it maam Ndonga Battal ak maam Mbay benn jigéen la amoon muy Sukkay Fall ñu jël ko jox ko maam Babacar Ndaw mu dëkkoo ko benn jigéen la amoon muy Sukkay Fall maam Sukkay daa tur yi Sukkay yi bari na ci dëkk ci kër goo dem Sukkay loolu foofu la jógee Sukkay Fall moom benn la woon ñu jox ko maam Babacar Ndaw mu dëkkoo ko ci la am Baye Serif Ndaw am ci Baye Bada Ndaw am ci soxna Xadi Màngara ñu koy wax maam Xadi Ndaw muy ñett yooyu waaye nag maam Sukkay moom it def jaloore kër maam Babacar Ndaw jaloore ju mag ndax wax nañ ne keroog suñuy nopp keroog bi làqoo nga xam ne warukaay yombut maam Babacar Ndaw dane da koy indi Touba ñu ne ko te nga ko yemale fii ci armée Tabiraw yi ndax benn la mu ne lim ma ñaqal ak lim ma ji ci taraanga Touba rek laa ko yóbbu moom waxoon yenu di ko yóbbu dinaa ko yenu di ko yóbbu wax nañ ne keroog dañ koy yenu di wàcce bu demee lu mel ni Pataar waa Pataar jël bu demee lu mel ni Ngaabu waa Ngaabu jël noonu lañ koy def ba indi ko fii Touba kon jigéen ju mel noonu it moo roy moom war naa nekk royukaay ci njaboot gi yëpp ndax sa borom kër sëy bu rafet ba nga xam ne attan na ci yow loolu kooku ngërëm mënu koo paase kookee nag moom moo meññ maam Xadi Ndaw mi nga xam ne moo meññ soxna Mbenn mi nga xam ne moom lañ joxoon soxna Xadi lañ joxoon Sëñ Aliou Fall mu am ci soxna Mbenn Fall kon loolu ànd bu rafet la waaye booloo bu rafet la kon loolu moo waral sunu teewaay fii waaye yamul foofa danoo jëlawaat soxna Mbenn Diouf mi nga xam ne moo waajur suñu am ni ndaw xalifa Baye Cheikh Ndaw ñoo bokk lépp ñu joxaat ko maam Ndonga Battal mu am ci Cheikh Abdou ak suñu bàjjen Ndey Fall ndax xamoon nga loolu nga xam ne kenn ku ne da nga jël sa jigéen jox ko sa morom mu am ci njaboot waaw jaxasoo boobu lañ jaxasoo ñoom ñaar waaw kon loolu lu am solo la mu mel ni Bawol noonu la daan doxaay ndax da daan duggante ñu war a ànd rek ñooy ànd kon loolu moo waral sunu teewaay fii nga xam ne ñoom bu ma ñëwee ci sama kër baay ak samay doomi bàjjen lan waaye bu nekkee sama néegu ndey ñi dañuy nekk waajuru jigéen ci man sama yaay wala mu nekk sama nijaay. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. ginnaaw bu ñu nuyoo bokk jullit yi bokk taalibe yi nuyoo bu ko sell nuyoo bu lislaam barkam maam Cheikh Ibrahima Fall mu gaay baax bis bii nga xam ne yàlla dogal na dañ koo fekkee tey fekkeeti ko tey ay ati at ginnaaw bu yàlla borom ko Cheikh Fall Sëñ Aliou Fall Mboor ko xamuti war nga koo dégg doomi maam Cheikh Ibrahima Fall soxna fa sayal Njaay yu bokk ak sëñ Mor Talla Fall ndey ak baay Sëñ Aliou nag di kenn ci maam Cheikh Ibrahima Fall nit ko sell bu baax bëgg lu baax te dañ ko jëfee yàlla dogal na mu yoroon sunu bàjjan ñu koy wax soxna Xadi Ndaw bokk ak sëriñ Cheikh Ndaw ak sëriñ Talla Ndaw ak sëriñ Badara Ndaw ak sëriñ Serif Ndaw sëriñ Serif Ndaw ak sëriñ soxna Xadi Ndaw moom ñoo bokk ndey ak baay ñu bokk ak baay Cheikh Ndaw ñoom nag baay Cheikh Ndaw nag moo nekkoon taxaw sëñ Babacar Ndaw féete woon ci woon jaareem fii nag sama baay féete woon moom ak sëñ Badara Ndaw ñoo fi nekkoon nekkal fi sëriñ Cheikh Ndaw bokkoon ak jaal borom jubale ñu déggoo lool man koo dégg daan loolu newoon fi nekkal fi sëriñ Cheikh Ndaw di dox ci ay service am dox nga gën ci doon ginnaaw bu yàlla borom tam dama mënewul wax waaye nag li nu xam te fekke ko
fi la ñuy waxee ndax mag ñi moom yàlla da leen a boole woon bokk ñu bokk ko doon ko dox di ko waxee muy bokk dox bu rafet ndax dan naan na mag jiitu gone topp ki war a topp nopp ki war a jiitu na jiitu muy dox mu sell ba nag si tey jii loolu mooy lii tey jii dëgg na fii ma nekk nii tey maa fi gën a doon gone ndax yàlla dogal na maa sama doom fi nekk nii kee ñu ko wax sax ndaw doon si Ablaye Ndaw moom bàyyi Cheikh Ndaw ki nga xam ne yàlla dogal na moom moo yorul kër bi suñu mbaar Ndaw doomu bàyyi Cheikh Ndaw mooy waajuram moo tam ñu ko wax si Ablaye Ndaw loolu daal moo fi nekk bis bi nag bisub sant la bisub ñaan daal lépp loo xam ne bii mooy lu baax rek ñu ko fi dox di ko waxee ñaan nag saa borom soxna si fi nekk di soxna benn faal saa borom bàyyi ko fi yàggal ko fi te kàttanal ko te wéral ko te barkeel ko ba mu yàgg def bisu bàyyam bii def mu sell te ko tama sa lay faal loolu daal ñu temati wax si am na kàddu yi nag lu ci dëng rek ñoo ngi koy tudd di ko jël xam ne dunu mën a wax ñu ngi koy tudd. maa ngi julli ci yonent bi di sant Cheikh Fall mi tax ñu daje fii mel ni sëñ Ndaw dangaa laaj ne ak bokk gu daje la fi te ak bokk rek a fi ne kóllëre ku bokkit ñooy jaxasoo ci buñ ko rafetalee dégg naa nga tudd Serigne Sam ci biir Serigne Sam bi ko soxna benn jurit may léppam man mii soxna benn miit sama yaay di bàjjanam su ma waxee sama way jur day bàjjanam nag sambalaw bi mu gàddaayee Cheikh Fall la jox boppam ñu jël soxna Xadi Jóob mu jël soxna Xadi jox ko soxna Mbenn jox ko Cheikh Ibra mu jur soxna Mbenn gébb moo jur Baara Fall ak Maam Góor Fall ak Taala Fall ak Njaaya Fall soxna Mbenn moom nag way juram moo topp ci sama way jur mi jur sama ndey man mii sëñ Mbacke Fall dellu jël sama way jur bu jigéen man mi jox ko sëñ Mamour Fall mi ma jur ñu tuddee ma sëñ Modou Moustapha Fall bi loolu amee ci biir bokk gi it sa saaroona ba dem Ndaween ndax Ablaye Ndaw ak Kolle Ndaw ak Fan Ndaw ci waa Ndaween lañ ca Kajoor te maa ngi ñoo bokk menn maam noonu la maam yi toppantee muy juróom-ñaari maam yoo xam ne sambalaw bi moo leen jur ma bokk ci seti sambalaw bi waaye loolu lépp mooy yoon wi moom ku ne xam na ki ci jiitu xam na ki xàll yoon wi xam na kiy dem muy Cheikh Ibra Fall sëñ Mamour daana wax nag Cheikh Ibra moom saxaan la goo xam ne départ na ku la nga mu yóbbaale la ku mu fekk ci gaar beeg say bagage yóbbaale la koo xam ne kii dem nga bay dabu di daw di ko dabit na fekk nga mën a yóbbaale sa bagage ndax moom kuy dem la daana wax ne it bëgg a bokk ci njabootu Cheikh Fall nag yombut ndax ni sëñ Touba tànne njabootam ni la ko sëñ Touba tànne la njabootam gi muy àndal kon ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax yàlla na leen yàlla yàggal taxawaay bi te guddal seeni fan ndax maa ngi leen di xool lu yàgg ndax damay wax ne man de nekkatuma gone ca doomi mag ña laa woon man damaa toog ni Thiel nag waaye lu bari fekk na ma fi ndax di njabootu sëñ Touba gii di ku ci dul sëñ Modou Moustapha àndama ki ma yar ak suuf yow loolu nag xam nga nekkatul ak gone waxtu wu ne it maa ngi leen di déglu dañoo àgg ci it di teqantal ak bokk di teqantal ab ànd di teqantal jëf yi di rafetal dëkk gi di rafetal bokk gi ci ku ca bëgg a bokk ndax ak bokk ci la lépp ne mooy société bi nga xam ne moom la suñ borom def kon képp ku koy jóg di ko leeral di ko tàggantalu kenn gënu laa baax yal na li yàlla taxaw ci ak Cheikh Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh siyaare rek di barkeelu ci kàddu yi itam xam naa du sori waaye lii nun mën def dañ ci barkeelu ngir jëmmi borom bés bi nag yelloo na ko muy Serigne Aliou Fall Mbawor di doomi Cheikh Ibra Fall di jàmbaar ju ñëpp xam ndax Cheikh Ibra Fall nii tey di sooroor bi kër ba ko Serigne Fall tuddee Cheikh Ibra Fall maam waajuram ba dana ko maa koy ngénte loola mi ngi dox ba nëgëni Serigne Cheikh Fall Mbawor mi ko fi nekkal at mu jot aju mu jot mu def ko fii nag tey kër soxna Mbenn Faala moom sëñ Aliou Fall Mbawor man ak magam ji di bàyyi Ndaam Fall moom sëñ Mor Talla ak soxna Mbenn Fall ñëw di ko siyaar si man mii itam di dongo kër ga ma xëyee sëñ Aliou Fall Mbawor teewoon fii sama baay Saliou Ndiaye ngay bis ba delsi la ko fi téye fii ci këram gii am na benn te laata bis bii déet sax dafa xëy dikk ni ko sëñ Saliou mu ne ko Fall mu ne ko mbaa doo foog dama laa fàtte mu ne ko déedéet Fall man de doo ma fàtte xam naa ne
ma ne ko boo gisee ma bàyyi la fi nii rek di lijjanti ñi yow da ngay waaru biir waaye waaru biir wi feeñ na ndax kër gi ma xëy fii ci 30 bi sëñ Aliou Fall Mbawar ko joxoon sama baay fi na falaa xëy nii ñëw ci kër soxna Mbène gii di doomi sëñ Aliou Fall Mbawar kon loolu rek doy na seede kon nag noo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ibra Fall bis bi soxna si yàlla na nga ko yàgg a taxaw sama gi ñu àndal tam ñëw fi di la siyaar si ci barkeb bis beeg borom bis bi yàlla na yàgg sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall Abou Rijal jërëjëf Fall. auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di siyaar mboolem waaye mën a nekk rek di dégg kàddu gi ñoo ngi koy siyaar di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ñu di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi suñu kilifa sëriñ Cheikh Fall Maam Mbawar di siyaar suñu kilifa bu baax kii toog fii di sëriñ Abdourahmane Fall moom sëriñ Mortala noonu la siyaare suñu waajurum tedd yi nekk fii tey ci kër gi soxna Mbène Fall mu si ñaali Fall Mbawar ak mboolem kuy dégg kàddu gi rek ñoo jotale suñu siyaar di wax ne ñoo ngi tey jii ci màggalu si ñaali Fall Mbawar ci bis bi nga xam ne moom la fi bàyyi ko dem ca boromam si ñaali nag di ne doon koo xam ne ku neex a présenté koo xam ne liggéeyam yëpp weesu doon liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall liggéeyam yëpp ban wax nañ ne bi muy jógee Mbawar du ñëw Touba dafa jot ndigal ci Serigne Fall Mbacke mu ne ko ñëwal Touba di fi Cheikh Ibra ma fi Serigne Touba loola waral liggéey bi nekk ba ni mu nekkee Touba ba Serigne Fall liggéeyu jumaa ji ba ni mu yeggee ba tuddee ko sorol bi Lamp Fall mu di koy ngénte ci loolu la nekk ba wax nañ ne àjjuma ji mu mujjee fekk sax ngénte na ci jumaa ji doog a wuyu boromam waaw loolu daal mooy kii bi soxna si nag mi ngi sant mboolem ku fi teew ak mboolem kilifa yi njabootu Cheikh Ibra bunti kër yi Cheikh Ibra yëpp teew nañ fi tey mais ni sant loolu di sant mboolem fii mu dëkkee te waa Guy Ndeween yi nga xam ne fi la ko dundalee boo demoon tey ca penc ma moo war a magam ñu ngi ko dundal foofu boo ñëwee fii tamit Guy Ndeween moom mu nekkal leen fi fa dundal di sant bu baax daal di sant mboolem ku fi teew daal sant njaboot gi yëpp. nee na tamit mi sant si Abdourahmane bu baax a baax ci taxawaay bi moo waxtu mu nekk mu ñëw ànd bu mu ko dalee taxawal ba léegi daal bés mu nekk mu ñëw indi ay xéewal yu yaatu moo ngi koy sant bu baax a baax ñaan suñu borom yàgg koo teewee barkab Cheikh Ibra Fall waaw jërë ngeen jëf sant nan bu baax a baax sant mboolem ñu nekk ci taxawaay bi ak suñu Abdoulaye mi tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax waxtu mu nekk mu ñëw fi indi fi rajo beeg télé bi yëpp ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom guddal fan wi def ko ful ko mboolem fu mu bëgg rajo beeg télé bi egg fa rek mooy eggale fa bàkk borom tubaab doole maam Cheikh bàkkab Seydina Aliou Fall jërëjëf أكرم بربك أفابيب ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسعي من بعد التور مديم بيري في الأنبياء كالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء